ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. ci doomu papam mënul ñàkk mais nag li tax ñoom ñaar affaire bi ak mooy yéen non si Salif defal ma loolu ma xëy ndeysaan mu nekk loo xam tamit il m'a choqué parce que tamit bu ma ko waxoon mu nekk fi explication nangam mais dama ko ni soxlu ma xam barke alxuraan mi ngi may dégg te bu ñëpp defoon ne man coow du amaat coow mooy comme li ñuy wax ni ñëw ci man gis na sama mag ji yàlla booleel Modou dóor na ma sama bakken bi mos naa dam moo ko wax fii moom moo ko sama mag moom ëppoon doole fuuf moo ay saaka yor la ànd ak ñoom baab maal meen bi ma dóoree sama bakkan bi dafa damm mais moom war a dóor moom war a jubanti te sama papa mi ngi dund mais jamono yooyu am nañu ay benn yoo xam ne bu mu leen yaataloon tey sama mag du ñu waxte man ak moom mais man maa dem jëndi guro ñëw tuubal ko man déggoo li ma la xanaa te loolu moo doon xeex ci man tey la yàlla def tey bëgg ma baax bëgg ma tekki ci yoon yi tey moom moomu tey moo njëkk a jënd saako ceeb dama ko fàtte di dem nekk emprunté boobu sax nekkul chauffeur jënd saako ceeb indi dépassé kër gi may xool ci moom kon mi ngi ma doon wan yoon bi mais am na yoo xam ne boo leen dugalee sa digganteeg sa mag rek ñu ngi lay yàqal ba tey nii luy xew ci kër gi soo xee danaan laajal ma seer jox na ma cër bi nekk nañu ko ay complice maa ngi moom mënu ñoo bokk ci benn jotaay dañoo rusante Sa Thiès ak Balla Gaye noonu lañ mel dañoo rusante mais journaliste yi kenn ku ne da ngay gis kii wax fii kii wax xam nga Sa Thiès ak Balla Gaye seen concurrence yàgg na concurrence mooy mbalagante bi yaa ngi fàttaliku jamono waa suuf waa kaw yaa ngi fàttaliku waa suuf waa kaw soo waxee Balla Gaye ne la non dama ci waa suuf soo ñëwee saa ne non bàyyi waa kaw foofu ci kaw rek bay nekk ci suuf ci mbedd bi di bëre ba seen mère di leen aaye kon jeex na mais ñaar ñu bokk ndeeg bàyyi kenn ku ne am image bu kenn ku ne bëgg rakk yu mel ni Sa Thiès kenn ku ne bëgg mag yu mel ni Balla Gaye yéen ngeen tëcc rek ngeen ne yéen di ngeen indi problème ñoom problème amul waay. le mot de la fin. le mot de la fin mooy kontaan nañu si moom vraiment si accueil bi jël nañu temps yëpp parce que boo xoolee émission bi mën na 2 heures de temps sax bu mu jum vraiment ñoo ngi koy remercier di ko ñaanal suñu borom gën ko defal jàmm li des si créé lépp nekk lu positif vraiment parce que ñi tamit am nañu droit ñaanal tamit ki nga xam daf ñuy ñaanal wala ki nga xam daf ñuy yaatal Thier fii kenn moomul kenn vraiment guy ku disponible la dañ ko woo téléphone mu ñuy ñëw leen vraiment loolu dafay nekk geste bu ñuy saluer ñoo ngi lay kontaanee di jéggul nag si yàq-yàq yi di tuubaat bu baax a baax képp ki nga xam yaa ngi ñuy seetaan rek man ak Thier ay jaam yu matadi dinañu xamuñu dara dañu doon jéngu rek lépp lu fi dënk suñu matadi la waaye lépp lu fi suñu borom la loolu daal laa moom li nga xam dama koy wax Thier sama rakk na day sama jabar day anniversaire bi su wéetal ma ko joyeux anniversaire Mouhamed depuis Dagana
Mouhamed depuis Dagana. waaw souhaité dafa laa ñëw na xool ba xam Aïssatou Mané sa fan si Gambie. xool ñëw na xool ñëw na Mouhamed depuis Dagana doomu Joosi. ah Mouhamed Mohamed waaw Mohamed joyeux bon anniversaire happy birthday to you bonne continuation bonne rénovation ba longue vie ba longue santé dundal 111 ans Mohamed non 111 ans sax bari na ci réew mi dundal 90 ans réussite totale ah Mohamed doomu Dios ñi lay séyete bu baax ah merci gars yi kontaan naa ci yow looy tàggatoo. Aïssatou Mané man la Aïssatou Gambé Aïssatou Gambé waaw Aïssatou kooku sama doom barki dem la fi jógee yee kooku sama Aïssatou Gambé du nuyu waa Gambie gi yëpp ku ci mel ne ñoom Thier bu Gambie ñoom xam nga waa Tabakota waa Serekunda ku ci mel ne Amadou xam nga nuyu képp koo xam ne yaa ngi Gambie daal xam nga ñoom Thier ñoom guy gi bu Serekunda guy gi bu Tabakota non Gambie est-ce que moo am huit guy gi non 8 guy gi pëlisé yoo xam ne ay pëlisé la wax mu bëri de am na ñaari pëlis yu doon jàppante waaw kii naa ko boroo man bi ma tudd guy gi da ngaa tudd guy gi yow kii naa ko man ba ma tudd waaw billaay ay pëlisé non guy vraiment di nuyu waa Gambie gi yëpp nag waaw di nuyu waa Thiénaba Seck encore di leen joxaat seen wàccuwaay di ñaanalaat suma rakk jooju muy Xalifa Ibrahima Ndiaye borom Thiénaba origine nit ku baax la vraiment nit koo xam ne am na ambition ci Thiénaba nit koo xam ne tamit xam nga wax dëgg yàlla li jëm a Thiénaba kanam ci lay nekk chaque jour di la ñaanal yàlla rek yàlla jox la li gën ci yow ci politique yàlla jox la li gën ci yow ba nga mën a xam nga recarder jeunes Thiénaba yëpp vraiment parce que nit ki moom bu amee alalam xoolul fenn mu ni sama dëkk laa bëgg soxaliku nekk xale bu ndaw kooku bu nee tey dama bëgg defar réew mi kon kooku war jot nañu ñaanal ko yàlla jox ko poste bu mag a mag pour mu defal Thiénaba bu soobee yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def nuyu suma yaay jooju Wara Sarr bu baax a baax nuyu famille Wara Sarr yëpp ku ci mel ne Mambay Paris Teda xam nga Adama Yaare Fall Nas xam nga ñanga Sayer sama trondo Marème Assane Bira Paris képp ku nekk kër Wara Sarr maa lay nuyu bu baax a baax nuyuwaat suma grand frère Modou suma rak Bolo xam nga nuyu waa ASEC naa bu baax ku ci mel ni tey xam nga ndoy yàlla mbaa tous ak xam nga ku mel ni Thier la wax waaw non Thier yaa ngi dugal de lonko Thier nee na waa lonko Thier nee na waa lonko loolu Thier ay scandale rek de waa lonko Kër Massar wax nga dëgg ñu leen nuyu bu baax ku ci mel ni Vieux Lamine Mam Penda di ko ñaanal féex yàlla ko may féex bu baax Marème Ndiaye Koumba Ndiaye ku ci mel ni Vieux Lamine xam nga Galas xam nga Ibou Ndiaye xam nga ak Ndeye Fatou lonko bu ndaw ñu nuyu ñëpp bàyyiwuñu mama Aram xam nga Yaro képp ku ñu seetaan daal nekk famille lonko ñu luy nuyu bu baax a baax parce que Thier nee na waa famille lonko Kër Massar waaw di nuyu tamit xam nga vraiment ñooy suma waa koñ ñoom mun a zaan koñ bi suma koñ la wax dëgg yàlla prési ku ci mel ni Père Mansour tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax moom sax sama combat da ciy jàpp da ciy sonn mi ngi Kër Massar mais da nga koy nuyu bu baax a baax tamit waaw képp koo xam daal yaa ngi bëgg guy gi Jibi Silla Paris di ko nuyu bu baax sama grand Jibi Silla ak Bàcc Silla ñooñu sumay nit lañ ak waa États-Unis daal bàyyi ma kenn ndooy yàlla mbaa tous mot seen sama frère ak sama coach Bo Abdou Medina Yamou Ndiaye Mama Mati Amital Abdou Dioum di la wax ne daal vraiment ñëwaat suñu entraînement ñëwaat nañ suñu ci course bi di ñaan yàlla ñu nekk ci kanam ak kanam yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def di ñaan géewaay yàlla na fi jàmm yàgg ak wér mu ñu nekk ñu def saison bu gën a mucc ajib ci saison bi Bébé Gouy Gui yàlla na ko yàlla def mu jël kalaaf bi ñi am combat géewaay yàlla may leen ndam ku ci mel ni Bou Siteu def na am na combat Bou Siteu defe naa moo amee jala Bou Siteu yàlla na ko yàlla may ndam ci combat bi Marley yàlla na ko yàlla may ñi am combat géewaay suñu lemee dañuy juum ah waaw mooy Bébé Gouy Gui waaw yàlla jël kalaaf bi kan balañ wax nga dëgg balañ suma fils waaw balañ waaw muy booy bu baax ba mu avenir balañ waaw di ko ñaanal yàlla may ko ndam balañ ku baax balañ bu la fekkee saal ba ma fekkee saal may entraîné balañ du bëgg di entraînement ndax cër bi may jox te bu yox ak man xam nga balañ moom dafa am jàpp burul hors antenne ni ak man mais bu yox ak yow day sëgg xool la jox la li nga moom di ko ñaanal yàlla may ko ndam quoi parce que loolu rek moo àdduna moom boo joxee sama cër fu mu toog mën na la bëggee dalay sagoo te loolu moo am quoi waaw di ñaanal yàlla waa salle bi yëpp ñi waa aseg na kii saalu njim bi ñoom Mohamed Amina jawaru njim ñi fa nekk ñëpp xam nga ay ñoom kii waay kolot
xam nga ak Ibou ñi nekk salle bi yëpp daal ñi leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sama coach Njim Cheikh sama médecin yow it journaliste yi ñu ngi leen nuyu Thier kontaan naa trop xam man moom sa waay sama émission bu ma kontaanee di développé da nga koy xam man boo may jël si bu fekkee kontaan wala bu ma bëggee wax benn wax nga wax ñaari baat question réponse 10 minutes nga dem ñibbi mais bu ma développé da nga koy xam Serigne démb rek bi ñuy waxtaan ndeysaan maa ngi ko naan Sëñ Fallou sama waay la mais bàyyil comme que damay voyagé léegi ñëwul ñu def ko suba rek ma wala Thier mu nekk benn xam nga yow tamit ngay suma nit Thier dafa naan bi ma nekkee ci yenn kii ñi may gis ñu bari na mais yow yaay a topp ak boole ko yéene quoi kon bu ma demee tey ba nga war ma jël lii réponse bi rek boo demee allo man la ñëwal ñu wax quoi yoo xaar Anta tamit di la nuyu dañuy gëj a déggante mais saa bu ñu déggantee rek anniversaire la wala tey muy loo xam ne wax dëgg yàlla samay photo wala samay archive pour bëgg ma melaat nii wala xam nga ku mel noonu tamit ndeysaan doo ko fàttee waaw loolu may àdduna quoi di leen ñaanal yàlla ngeen dem ba yor seen site bopp yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def ci bari bu fekkee daal wax naa fi lu ëpp ci côté politique xeer moo tax ak chronique ak li ma jàpp ni loolu mooy jëmale réew mi kanam ak li ma jàpp ni loolu moo nekk mais du caagan du sama xam-xam du sama doyoo loolu rek laa jàpp bu fekkee wax ma fa tamit lu ëpp suñu borom la yàlla jëfal ñu tawféex saaran baatin yàlla mën na ko yàlla na ko ci bëri jaajëf mbër. ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième main ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal